maa ngi sakku sama mbokk yi ñu wate ko parce que lii président la moo ko indi mais du yëfi Macky Sall du yëfi Ousmane Sonko du yëfi Cheikh Abdou Badoli mais yëfi peuple bi la parce que jàpp naa ni am réew bu tolloo fenn fi ñun ñëpp war nañoo mën a maase fàtte jéggalante baalonte dem ci kanam parce que tant que ñu ngi wax lu ñaaw tant que ñu ngi wax lu bon tant que ñu ngi déglu ay nit yoo xamante ni tant que ay mi nga am ñu ciy dund di dem bitim réew day la xaalis di saaga askan wi nekk ci plateau yi fexe ba jàmm du am tant que ñu ngi déglu noonu du ñu wate loi bi te man d'accord naa pour ñu wate loi bi pour ñaar raison Ousmane Sonko sama xarit la sama doomu ndey la tey kaso ba mu nekk yéenewuma ko te loi bu jàllee dana génn dem fekk ak njabootam parce que ku watuwul loi bi da nga bañ Ousmane Sonko génn ci kaso bi kooku ci assumer dinaa wat loi bi di wax sama benn bokk yaakaar Macky Sall fukki at ak ñaar lu nekk defal na leen ko lu nekk jinne leen ko def na ci réew mi lu nekk bu desee ay weer mu bëgg a dem indi leen loi bi ku ko watu da ngaa trahir Macky Sall loolu tamit sama responsable la parce que réew dañ ko war a bokk dañ ko war a waxtaane dañ ko war a séddoo du nekk ba mbir di bëgg a jeex ngay trahir ña nga àndaloon di wàcc di dem feneen koo ko def jaam nga te dañ laa war a trahir comme ñuy trahir jaam d'accorduma aussi ñi nga xam dañ fay nekkoon fukki at ak ñaar ànd ak Macky Sall tey ñu jóge ci Macky Sall ngir seen intérêt bopp ñii sàcc suufu dëkk bi ñii sàcc xaalisu réew mi tey ñu nekk ay candidat bëgg on opposition bi bëgg leen traiter ci prison loolu d'accorduma ci Sénégal pour tous Sénégal pour tout Sénégal ci kanam jàpp naa ni réew mi c'est pas la première fois loi amnistie am ci réew mi bii mooy fukkeelu loi amnistie boo xamante ni am na ci réew mi président Ablaye Wade tey bu mënee nekk président de la République ba def mission def ñaari mandat dañ ko amnistie moo tax mu nekk ko te tooñu toon ñun amnistie nit taxul yow yaa tooñ képp koo xamante ni amnistie na la nga récolte amnistie boobu defar réew mi day la réew mi parce que ñun président Ablaye Wade mooy suñu mentor mooy suñu royukaay li mu def si ñun xam nañu ko mooy jom fulla fayda bëgg réew bëgg sa bopp amuñu benn pression bu ñuy dund man li ma ñor moo réew mi damaa gis sama parti bopp dëkk Touba képp koo xamante ni ñëw nga Touba bëgg département bi boo wut ak man doo ko gagné loolu moom mooy li wér monsieur le madame le ministre boo xoolee loi amnistie li ma ko waxee am na si loi amnistie boo xamante ni bi ñu koy def Abdou Diouf di ko def boobal rebelle yi nga xamante ñoo nekkoon Casamance amul sax jugement pour jàmm la woon te rebelle yooyu am na si ay jamono yoo xamante ni juróom benn fukki nit faat nañ ci benn suur loolu lépp ñu muñ ko pour tàpp xol yi dajale boole sàmm kon tey jii képp koo xam ne watu woo loi bi da ngaa trahir peuple bi da ngaa trahir Ousmane Sonko da ngaa trahir Macky Sall da ngaa trahir Sénégal souveraineté ngay jox salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci cher collègue. La parole